itam maa ngi ñaaxal nit ñi ñu góorgóorlu ci seen faraid rawatina waxtu juróom ñu fonk ko ci di ko def ndax kat am na waxtu woo xam ne lu ci mel ni waxtu tàkkusaan nit de koy sàggane xëy ñu dàqu place am dama ko wax toujours te fekk dara warlu ko lu sàggane tàkkusaan man léeg-léeg nit ñëw fi ma xoolal ko ay mbiram jig laaj ko question ne ko sëñ ndax yow yaa ngi julli tàkkusaan mu ne ma man farataal mu julli sa far man la kon kat man di jarul man la ñaanal booye boo dem xam ne bëgg nga ubbeeku laa wax de ci wàllu jaaro fa nga bawoon fa nga jàppoon yépp baal te ñëw sama jaaro nag man awma nëbba duma ko nëbb wane yi jaaro ak comme sama jaaro yi ma takk wala wane jaaro yi pewe naan bii bu ñuul la bu xonk la man noonu duma ko def am na ñu koy def nag critiqué wu ma kenn waaye man damay wax li nga xam ne moom laay liggéey jaaro sama jaaro bi may liggéey dama koy wane nii ngeen gis ko nii laa koy liggéey xati nii dégg nga ak ay laay yu ma sànni ci ginnaaw nii képp koo xam ne dama ko jox danaa xam sa tur ak sa tur yaay àllas ko dugal fii ci kaw ak fii ci suuf tëgg ko jox la ko képp ku ma ko jox danga am fatu akbar di nga am fatu akbar mooy lan ubbeeku ba ci sa bopp ubbeeku boo daan am benn waaw fukk ngay am waaw macha allah moom duma ko nëbb nii laa koy wane nit ñi gis ko parce que jamono dafa yàqu te doy waar ndax léegi dañ naan ñu baax ñi ñu bon ñi yàq nañ leen jaara bi da ci mën nga koy essayer maa ne ko bala ngaa génn fi naa la coob benn dañ ne ñi gàmmu ñi ras dem bokkul moo tax lépp lu ñuy def fii dañ koy leer mu leer nañ mu leer waaw dañuy am na xalwatu te boo xam nañ koy def riyaada la ci alquran moom juróom-ñaari fan la waaw dañ koy def ay dog yi quran la dañuy jël boo xam ne bis bu set dañ jàng nangam ci ay saar boole ko ay askar dégg nga ba mu juróom-ñaari fan moom loolu laa xam naa dañ ko fii liggéey mais sëñ bi ma laaj la nga baal ma ndax li nga fi wax yépp leer na ndax wan nga ni yow li ngay wax ni li ngay def nëbboo ko nee nga képp ku ma ci jox lii lu ne appal nga ko waaye comme li ñuy wax rek dëkk bi tey da toll na foo xam ne tamit dafa yàqu nit ñu bëri bëgg nañ di dem ci sëriñ yi bëgg nañ ko nag mais dañoo xamatul fan la ñuy dem du ma la ko nëbb ndax nit ñi bëgg nañu dem waaye bëgg nañ di dem foo xam ne bu ñu fa joxee seen xaalis mu am retour ndax ñi nga xam ne aussi ñi ngi dem di joxe seen xaalis ndax sëriñ amul delloo ñu bëri dañuy dem nga jox leen ay xaalis bu bëri ñu liggéey la te doo gis résultat ñooñu nooy def ak ñoom. man ne damay wax ne toujours. ma ne képp ku la jox ak dërëm. defal yitte. ci moom. kenn mënul. yàlla rek a mën. dégg nga bañ ne adduwaaw silal moomin. la ñu noppal ñaan mooy nga naan jullit. dëgg la. yàlla noppal ñu. adduwuni astajib lakum yomb na. ñaan leen ma may leen. ñaan leen ma may leen. képp koo xam ne xam nga jaar waay yàlla yi. waaye damaa dégg olof ni ku am yàlla moo la jox ku ñàkk yàlla moo la xañ. mu ne wet dinaa wax jooju. ku am yàlla moo la jox ku ñàkk dangaa jaarul yàlla fa nga ko war a jaaree. ndax yàlla képp koo jaar fa nga ko war a jaaree mu jox la. képp koo xam ne jox na la xaalisam mu toll man nag damay wax mu leer. man kéemtalaay nag ma jox kéemtalaay dama lay ñaanal. toujours sama. lam la jox ca la nga koy ñaanal. waaw ok toujours sama parce que tamit bu ñu naxante. am na kilifa koo xam ne ndeysaan yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. ci jamonoom daal mu sa ñëw ci moom jox ko ab kayitu dollar mu ñaanal ko mu dem mu ne bëgg ne ko xoolal diw mi la mu fi joxe mu ne ko daa mel ab kayitu dollar mu ne ko daawal nga woy ko moom de ba ma jox damaa yaakaar ne am ñaar dërëm la ma jox. kayitu ñaar dërëm jamono jooju moo amoon. mu ne gannaaw
dollar la ma jox nañ ko ñaanal dollar. kéemtalaay la parce que tamit dañuy waxante dëgg. nit doo ñëw jox ma téeméer ma bëgg la yan loo xam ne njëgu 200 000 la du ma ko def. ah kon da ngeen di jëflante genre client yi mel noonu. waaw xam nga ñaan yi dañoo ute. tey jii am na ñaan yoo xam ne. comme lu ci mel ni wàllu mag. wala siru dunya. nga xam ne siru àdduna. wala siru fatan. yooyu kenn du ko joxe ci yenn somme yi. ndax liggéey la boo xam ne lu mu mën ba lu gàtt-gàtt dañ ci liggéey juróom-ñaari fan. wala juróomi fan. da nga ko liggéey. loolu doo ko jël di ko jox kenn koo xam ne dafa yëkkati am ñaari junneem jox la. ngir ne la dawal bëgg nga ñaaral ma. nga sànni ko lool doo ko def. waaw sëñ bi yow da ngaa sincère ci say wax de nu mu demee noonu. waaw dëgg rek mooy li sax. dañoo yegg ci dëgg. dégg nga Sëñ Tuubaa bi mu teg maam Thierno naan Ibrahima alladi lam yufaariqani laa fi sigarihi wala fi kibar. Thierno mooy ki nga xam ne uta musta juyoo ak man. bu caagi ne ci ba muy ndaw. ba bi mu mag am na jikko bu mu ko yaree. sëñ bi mas naa yabal maam Thierno. mu dem yalwaan yi mu yalwaan yi bu ñëw mu peese ko ne ko lii ma la yalwaan loo de. am na ndawal mu ne ko amul ndawal mu ne ko am na ndawal mu ne ko amul ndawal sëñ bi yëkkati loxoom dal ko ci kawam maam Thierno wax ko ne ko bëgg la de du tax ma wax lu dëgg. ndax ci loolu la ko Sëñ Tuubaa yar. moom la xam ñun moom la ñu naan tal gannaaw yàlla. bi ñu juddoo ci islam benn kilifa dafa ne. ku yàlla def nga doon doomu aadama doon julli teg ci. bokk ci ummatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xamal ne yàlla bëgg na la. kon. waroo jël sa bopp rek sàggane ko ci màdd yi nga xam ne moo xaw. ngir bañ a tudd àdduna. lépp lu ñu fi am rek day jeex. kulloo ma ati yawmal qiyaamati fardan jàmm ne war na ko fàttiku. jàmm ne bu keroog bis penc di nga taxaw sa borom diir goo xam ne. da nga dem ba yaakaar ne. yow rek la bind. yow rek la bind kon dëgg rek mooy lii sax ala kulli haalin. moo tax ñuy biral. di ko leeral ngir jàmm yàlla rek xam. yàlla xam dégg nga. bëgg dimbalanteeg nit ñi rek. moo ko waral. ñaan yàlla nag képp koo xam ne jug nga taxaw ne yaa rabbi yàlla nangu sa ñaan. yàlla amul benn ñaanu jaam bu muy rejeté. moo tax moo xam mu gaaw moo xam mu yeex. dégg nga nit ki. da ngay gis koo xam ne dana bari gàllankoor bari bàkkaar. nga ñaanal ko yàlla ñaan gi yegg si moom mu jékki-jékki ne man di ñaan gisuguma fekk yàlla fóotal na ko ay bàkkaaram yi waroon remplacer ko loolu. itam maa ngi ñaaxaat nit ñi. ñu góorgóorlu. ci seen faraid. rawatina waxtu juróom. ñu fonk ko ci di ko def. ndax kat am na waxtu woo xam ne lu ci mel ni waxtu tàkkusaan nit de koy sàggane. xëy ñu dàq ko place am dama koy wax toujours. te fekk dara warul ko lu sàggane tàkkusaan. tàkkusaan man léeg-léeg nit ñëw fi ma xool ko xoolal ko ay mbiram jékki-jékki laaj ko question ne ko sëñ ndax yow yaa ngi julli tàkkusaan mu ne ma man farataal mu julli safar. man la kon kat man di jarul ma la ñaanal booy boo dem. te fonk julli juróom rawatina tàkkusaan boobu lépp lu la xañ loolu la ko xañ yooyu it dafa am solo. kon julli dina xañ nit dara. wallaahi la si nit ñi yemuñ am na ñoo xam ne moo na leen jig. mbon waaw. seytaan lañu àndal. dégg nga. fii ak nga def lu ba da ngay gis seen mbir day dem ci kaw nga gis koo xam ne moom saa bu defee benn safaan. musiba wàcc na ci kaw lu mu am mu yàqu. lu mu doon liggéey mu doon dox 100. dégg nga 80 yëpp dee nañ. 80 yëpp yàqu nañ. loolu dafa am ci doomu aadama yi. ak fonk sarax. fonk sarax. waaw jaamu yàlla bu ci nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama bu ne bu xamoon li ci sarax bis bu set dana xool kemt lay cëram ni mu toll mu génne ko ci sarax Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu wax na ni joxe benn tàngal rek joxe ko sadaxa dégg nga dana yombal jéggi sirat yàlla wax na ne xus min amwaalihim sadaqa génne li jàpp ni ceew si sarax. kon nit ñi dañu fonk sarax. ñu fonk sarax. dana fànkal doomu aadama junni balaa. boo xam ne waroon na ci kawam. macha allah kon loolu nañ ko fonk. bu fekkee am na yeneen. laaj yooyu laaj rek incha allah. waaw man am naa benn laaj boo xam ne bëgg naa koo laaj balaa may tëj ndax wax dëgg waxtaan bi neex na am na solo te li nga fi wax yëpp te neex naa dégg tamit waaye bëggoon naa xam ci ñi nga xam ne am na garab yoo xam ne limoo ko bëggoon naa xam ndax da ngay faj yeneen faj yu bokkul yi nga fi wan yi pour que ñiy seetaan aussi mën a xam pour que bu ñu amee
loo xam ne ñoom pour ñu ñëw nga faj leen ñu mën la woo ci sa numéro. te balaa ñu tëj nga joxe waale sa numéro. képp koo xam ne daal amee nga yeneen jàngoro yi ci mel ne yi ma lim nii. bu ko weesoo ndoxu siti. képp koo amee ci jàngoro. boo ñëwee ci ndimbal yàlla. ñu faj la. ci diir gu gàtt. dégg nga am maa nag war nga ñaan yàlla nag. képp koo xam ne am nga aajo boo xam ne dagar naa ñaan yàlla. boo ñëwee ñu faj la ndax fàtte naa ko lu ci mel ne lii. boo xoolee affaire noob la. affaire noob. noob waaw noob jigéen noob góor. dégg nga moom dañ koy raxasoo. bu dee jigéen da koy raxasoo ci kanam. waaw day noot ko góor ki. waaw bu sëy moom lu mu wax mu def ko. ah sëñ bi loolu moom du ma fi indi sama soxna. waaw ndax boo xoolee jamono xam nga dafa yàqu léegi. waaw góor ñi dëgër nañ bopp jigéen ñi dëgër nañ bopp. maa day taal wax nga dëgg de. waaw góor ñi bëri bu ñu wàccee liggéey seen barabu liggéeykaay yi. yamatuñ yamatuñ ne ci wàcc rek dellu dem ñibbi. yamatuñ ci de. foog ñu jàll ne séminaire la ñuy def wala nangam ki nangam. waaw te demuñu séminaire. bu dee jigéen ñi bëri na ci bëri ñoo xam tamit yamatuñ seen jëkkër ndax jamono ci boppam axiru zaman la nekk mujjub jamono dafa yàqu. jigéen ñi ci bëri fi mu toll nii. ay jabaram jëkkër lañu waaye toujours ñu ngi mooy yàlla ci àll bi. waaw loolu moom dëgg la. ndax ñu ci bëri seen borom kër yi. néew nañ kàttan. ñeent jikko ju bon dal na leen. ba mënatuñ ko bàyyi. bépp mbonte bu mel noonu. ku am boo ñëwee ma dimbali la. te butéel bii moo koy réglé. waaw butéel bi képp ku ko am góor ku ko amoon a jigéen ku ko am sa jabar ci yow lay yem. waaye am na ci yeneen yoo xam ne fas lay doon xeeti xànc yi mel nii. waaw dégg nga. am nañ ko fi mu ngi nii comme yi dégg nga dañ koy fas maanaam sa am comme jëkkër. mu bëgg mu yem ci yow daal jaaloo yu mel noonu. waaw dégg nga jëlal li. waaw boo xamee ki muy àndal. wala comme topp ko bàyyi. dégg nga am ay jet yoo xam ne dañ koy def jotu pël la. dégg nga buñ ko defee. fas ko ci dégg nga ñetti pas-pas am na ñu ci wax. buñ la ko joxee wax la ni ñu koy defee. soobee yàlla. dana bàyyi la incha allah. sëñ bi daal man bu ma la déggee bu baax mooy garab gi lu bon taxu koo jóg waaye luy defar. moo ko tax a jóg. mooy képp koo xam ne leer na ne sa jabar am nga xel ñaar ne yemul ci yow. ñëwal jël garab gi képp ku am sa jëkkër aussi te leer na ne sa jëkkër tamit yemul ci yow. te gis nga ne lu mu am mi ngi koy yóbbu ci àll ba. ñëwal jël garab gi pour lu mu indi ko ci njaboot gi yaakaar naa looloo tax a jóg garab gi. kon sëñ bi ñu bàyyi la nga joxe sa numéro. wax fan nga nekk. ñun ñu ngi fii Yoff Apix 2. boo xamul Apix 2 bu fekkee da nga jël yoonu aéroport bi. jóge lu mel ni Patte d'Oie. boo toppee ba toll ci banque SGBS bi après. imprimerie Tandia. boo jëlee sa ndeyjoor. foo laajte hôtel Via Via après almahdi bi. ñëwal na ko boo ñëwee ba hôtel Via Via. boo ootee. ñu jël si na. wala boo duggee ci mbedd Via Via bi. benn kër ci Via Via bi kër gu ci topp. gu ci toppaat. te bind Adja Seynabou. mooy kër gi. képp ku bëgg a jokkoo ak ñun boo ñu woowee 77. 152 66 03. wala 209 ci expresso bi. 209 92 93. wala Tigo bi. 76 926 16 10. bu dee ku bëgg Imo wala WhatsApp. dégg nga wala Viber bi. sunu 77 boobu. 152 66 03. kuñ ci woo. di nga ñu jot ba soob yàlla. incha allah xam naa fan yi nag. ñu ngi fii ak semaine. dégg nga. ndax dañoo war a jàll ci Mauritanie ndax bëri na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi fay xaar. waaw sëñ dañ fan di fa dugg. xam naa bu ñu fa jógee danañ jàll Gambie. xam naa fan yi ñëw bala ñoo dem bu fekkee waa Mauritanie soxla nañ ñu. ci ñi ñuy dégg di faral di topp Sénégal TV. dañ leen jox numéro yi incha allah. ñu ci mën a jot foofu rek incha allah bu soobee yàlla. waaw sëñ bi boo demee Mauritanie gars yi nu ñuy def fii. waaw bu ñu demee Mauritanie rek bu ñu joxee numéro bi. képp ku ñu bëgg a jot rek. dañ fi bàyyi suñuy ndaw yoo xam ne. boo ñu woowee dañ leen jox tegtal loo xam ne nooy def ba. li nga xam ne bëgg nga ko ñu bàttali leen incha allah. ñu bàttali kon looy ñaan bu fekkee ku nekk bitim réew. bu ñu nekkee foofu am na ñoon yoo xam ne mën nañ la ko yónnee incha allah. incha allah kon sëñ bi nooy ñaanal mbokk yi balaa ngay tëj. xanaa di ñaanal ñëpp jàmm. rawatina Sénégal gi. di ñaan képp ku jëflante ñun yàlla boo ci gis leen looy rëccu. yàlla nga gis bu kawe sa njort. jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal encore. Cheikh Sidi Mokhtar sunu xalifa yàlla na yàlla yàggal ko fi loolu tamit wér. ak mboolem kilifa turuq Sénégal yëpp. ñoo jëmmal islam ci dëkk bii di Sénégal. ñaanal bépp dëkk islam yàlla na mboolem islam gépp am jàmm. bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ bi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax Sénégal TV kontaan na ci seet si bi mu la seet si xam naa incha allahu rabbi duñ la wàcc benn yoon ci kàttanu yàlla yan nu yàlla jubóole jërëjëf sëñ bi. jërëjëf barakallah.